تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج، وذلك من حب الحبيب محمد. saaba yi loolu yaa Rasulullah lan ngay jooy mu ne dafa istaxtu ahbaabi man damaa nam sama sopp yi. saaba yi ñu ne waaw xanaa ñu nekkul ñooy sa sopp mu déedéet yéen samay saaba yi sama sopp yi mooy li nga xam ne yaatu na min baab yi bu yónni ñu bii wala biiraw yi mooy li nga xam ne dañuy ñëw sama gannaaw gëm ma te gisuñu kon ñun ñoo ngi bokk sécurité moom suñu kaasa beneen bi ñoo ngi def suñu bopp ci tarixa Tijaan bi nga xam ne moom lañ jàpp te mu nekk tarix boo xam ne tarix bu leer la tarix Mahdil Fadli wa ridwaani ussisa bi sunnati wal furqaan dañ koo fondement ci sunna ak alquran tarix bi nag li ko tënk mooy laazim wasifa xadara te wasifa yi mooy bopp bi nga xam ne moo ci gën a dëgër Cheikh Tidiane daa wax ne ashaabi ashaabul wasifa sama sahaaba yi mooy ñi nga xam ne foo fekk dañuy téye wasifa wax na ne law alimtum maa fil wasifa da ataytum walaw habban su ngeen xamoon ngeen di nekk ci biir wasifa doon sax da ngeen di raam dem téye biir wasifa yi mu ne bi ñuy jàng wasifa ba yéen ci Jawharatul Kamal bu ñu tollee juróom-ñaari per Cheikh Tidiane ne yéen dina teew ulul arbaat dina teew ana sadisu man maa ngi juróom-benneel loolu rek war naa doy képp koo xam ne ak yàlla te gën a loolu moo tax wasifa am dara doon li nga xam ne amoon moo la Cheikh Ibrahima waxal na ci Jawahirul Rasaa'il di maa ngi leen di dégg ñu ngeen fonk awraad yi waaye wata ak këddatul wasifa mu ne li ci gën a ëpp doole moom mooy wasifa waaye saa waxoon na ne képp koo xam ne dangaa wasifa yow kenn te nga mënoon a dem ci mbooloo bu demoo ci mbooloo mu ne sa wasifa bu baaxut mu ne maa ngi wax ne yow mi def loolu dañ ne ci man kenn du nekk sama yoon bu muy du sóobu di def nag li nga xam ne moom loolu laay def kon ñi ñëpp ñu ngi leen di dégg ni gën a fonk li nga xam ne moom mooy wasifa damay nekk benn wax ne Cheikh Tidiane benn doom bu ñu tuddee Seydi Mouhamadou Habib Cheikh Tidiane Cheikh Amadou Soukiri wax na ne am na fukki doom ñeenti yu jigéen ak juróom-benn yu góor waaye doom bi ñu tuddee Seydi Mouhamadou Habib dafa gis ne bàyyi mooy Cheikh Tidiane dafa bind ci benn téeréem Cheikh Tidiane mi ngi wax ne képp koo xam ne dafa toog ñetti fan demoo wasifa te amul benn gànt mu ne Cheikh Tidiane moom wax ne sattata Allahu sakru soo mën mbooloo yàlla yàlla tas mbooloo soo mën alal yàlla ci yàlla ci barke mu Cheikh Tidiane moo wax ne képp koo xam ne da ngaa toog juróom-ñaari fan demoo wasifa te amul benn gànt Cheikh Tidiane nee na laa jaawurini fi dunya wala fi aaxira loolu dëkk mën ci àdduna lu dëkk mën ci àllaaxira Cheikh Tidiane nee na képp koo xam ne toog nañ ñeent fukki fan ak benn wasifa mu ni bala ngaa dee da nga dee ci mujj gu ñaaw te mujj gu ñaaw mooy koo xam ne dee na te fekk déew ci islam benn yàlla mu ci loolu kon képp ku jël tarixa bëgg ngay jël nekkul da nga koo forcé yow yaa jékki-jékki dem di jox ko léegi suñu la ko joxee nag sant yi da koy nangu ko nag mooy ko jëfee ko soo koy jëfee nag su boobaa nga bokk ñi Cheikh Tidiane wax sama taarif buy dee yonent moom mooy teew sama taarif buy dee buñ dee laaj yonent mooy teew sama taarif buy dee bis penc bu nit ñi tiit ñoom duñ tiit sama taarif yi ñoom buñ dee bis penc ñoom ñu nekk dugal jàll boo déggee Cheikh Tidiane wax asxaab yi mooy ñi nga xam ne dañoo fonk wasifa yi mooy ñi nga xam ne dañoo fonk wirdu yi mooy ñi nga xam ne dañoo fonk xadara yi kon képp koo xam ne comme nga bokk ëllëg asxaabi Cheikh Tidiane yi da ngay fonk wasifa ndax Cheikh Tidiane am na ñetti maqaam wax ne nag taraamisit yi wax na fuqaraa yi waaye et buy mayee ci baatu sax lay maye muy maye bëri bi da ko maye ci baatu sax muy wax ne sama taarif yi dafay asxaabul wasifa kon képp koo xam ne jàpp ci tere ñu ngi lay encouragé bu baax na nga fonk wasifa Cheikh Tidiane bi aljuma rek ngay ñëw xadara déedéet am ñoo xam ne jàpp nañu ak aljuma rek dañu war a xadara déedéet loolu bis bu nekk da nga war a wasifa bis bu nekk da nga war a laasim bis bu nekk da nga war a xadara yàlla may dee ci Tijaan waaw képp koo xam ne dee ci Tijaan mooy ne dee ci islam mooy ne dee ci iman mooy ne dee ci islam loolu may boo xam ne may bu for la Cheikh Amadou Foutiou loolu yàlla bu mag bi nee na muy bëgg jël tariqa Tijaan dafa def istixaara mu si yonent moom sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko ixtartu laka tariqatu Tijaan haada tariqati wa tariqati awlaadi maa ngi lay tànnal tariqa Tijaan tariqa boobu mooy sama tariqa njaboot ndax tariqa Tijaan dara mooy astaghfirullah laa ilaaha illallaah ak julli ci sallallahu alayhi wa sallam in qultu haza al-wirdu nahwu Muhammadin aqulu na'am wirdi li naari sawaay fa mal wirdu illa dhikru llaahi wahdahu yusalli ala al-muxtaari ghayri wara fama fii zikru cheikh aw zikru ghayrihi wa wirdi li naari abdi ali wa bàyyi julli mooy astaghfirullah laa ilaaha illallaah julli ci sallallahu alayhi wa sallam loolu alquran la boo xam ne
ku sax la suñu la bokk boo xam ne ku sax la kon yàlla yàlla may ñu nangul suñu mboolem jaamu yàlla di barke alquran bi salaamaaleykum تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج وذلك من حب الحبيب